asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey nag ma ñëw di baaxee secret yu jëm si wàllu examen yi muy suñu rakk yi suñu mag yi ba sax suñu tante yeeg ñëpp daal nga xamante ne nii ku nekk koy def muy concours muy test muy stage muy bac BFEM lu mu mënti doon daal incha allah te nga xam ne nit ki joŋante la te mu bëgg si am réussite incha allahu rabi loolu lañ lay ñëwal ndaxte examen yaa ngi waaju ñëw bac yi BFEM yi concours yi ngi suñ kanam kon nag dañ si def suñ participation ginnaaw bi ñu leen ñaanalee yàlla téye suñ kurus ñaanal leen yéen ñëpp waaye ñu ngi leen di ñaanal itam yàlla dogal ngeen passé ko te mu jig leen te bu ngeen ko demee ba am ko itam yàlla toppal si liggéey bu barke. ba nga xam ne da nga si mën a jëriñ seen bopp jëriñ si seen ay njaboot jëriñ si seen wéyjur jëriñ si seen diine jëriñ si seen réew waaw waxuñu nag comme ni koy politiciens yi léegi di defee nga xamante ne nii dañuy dem ba tekki duñ jëriñ seen réew dara lu du yàqal seen réew yéen nag fexe leen ba bi leen yàlla dénkee ngeen am moo xam lépp lu ngeen mënti yor ëllëg gestu leen seen askan gestu leen seen réew gestu leen seen diine dégg nga te loolu moo fi ne si àddina bi. passage la dañ fiy jaar jàll waaye liggéey bu rafet bàyyi ko fi ëllëg mu mën laa gunge ëllëg nga mën a am wéy bu rafet kon incha allahu rabi tey loolu la leen fas yéene indil muy secret bu am solo lool te baax xam naa nag fii ba ay fan yi daal di ñëw dinaa leen si joxaat yeneen secret yu am solo ay sarax lépp daal incha allah am na yu ñu siy liggéey yoo xam ne ay saafara la comme képp koo xam ne yaa ngi def examen rek ak nga contacté ma sama numéro bi incha allahu rabi ma def sama participation yónnee la si saafara boobu noonu nga koy utiliser booy def examen yàlla mottali lu si des incha allah waaw kon damay ñëw directement rek indil leen secret bi ni ñu koy jëfandikoo ak ni ñu koy defee incha allah muy ay 48 bi nekk si suratul baqara boo leen demee suratul baqara boo tàppee ay bi rek da ngeen ko gis muy yaa ayyuhal lazina amanu iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamma ba minhu shay'an ay bi yëpp comme ni ngeen gisee nii ngeen koy bindee bu ngeen tappee si Google rek da ngeen ko gis bu ko defee da ngeen koy bind da ngeen koy bamtu ba muy 70 fois am na beneen nombre bu ñu koy bind maanaam ay 4000 et quelque waaye loolu dañ ko def saafara bu bëri pour di si may ñi nga xam ne ñu ngi def examen yooyu nag moom ku ko soxla rek mën na maa contacter sama numéro bii nii incha allah ñu seet nuñ ci dimbalante ak ñoom suñu mbokku étudiants yi ak élèves yeeg ñuy def examen ak ñëpp léegi 70 fois ku ko mën a bind 70 bind ko daf ko saafara di ko raayoo chaque jour bul xaar na ba examen yi ñëw nga doog koo def jamono ji may waxee yéen ngeen ko commencé. wala sax mu nekk sa sangat yow mi nga xam ne yaay def ay examen di jëngu si affaire jàng di jëngu si affaire kayit yooyu yëpp fexeel daal ba yow lii nga koy saxoo dégg nga sa yaram saa bu jeexee nga defaat kon loolu benn la ñaareel ba mooy ñaan bii ngeen xam ne ñaan bu baax a baax la muy allahumma inna nasaluka min kulli hammin farjan wa min kulli diqin maxrajan wa min kulli usrin yusran wa min kulli faisatin sitran wa ala kulli gayri sabilan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin dégg nga ay boobu dégg nga sa salaat bu baax la boo xamante ne nii nga du ko jàng mu nekk sa zikkar lii azkar la zikkar la bët bu set boo xëyee nga du ko def nombre bu la neex amul lim day ko def nombre bu la neex sooy jug di dem di defe ji examen wala nga uti ji dara wala nga sàkku ji dara wala nga am loo bëgg di ko uti ji del saxoo ñaan bii moo xam ngay def examen nga ñàkk koo def en tout cas daal moom dafa war a saxoo yow kon dès maintenant commencé leen ko di ko def fii ba ngeen digal may examen ba fu leen di joxee résultat yi ba après résultat yi continuer di leen ko def kon nag mi ngi noonu tey lii laa fas yéenoo indi ko pour sédd leen ko baaxee leen ko yàlla nag mooy mottali yàlla mooy maye yal na yàlla defal leen jàmm defal leen tawféex lépp lu gën si yéen yàlla defal leen ko defal leen réussite boo xam ne ñu ñëpp danañ si jëriñu àddina bi jëriñu si réew mi jëriñu si seen waajur jëriñu si seen mbokk jëriñu si seen am di jàmm jëriñu si kon ñu ngi leen koy ñaanal si zahir ak si bàtti yàlla yal na yàlla def si yéen fattu yal na yàlla def si yéen barke rek moo am solo waaw lu ndaw la waaye fu mu nekk dinañ ko xam kon yal na yàlla barkeel seen bépp yëngatu yàlla nag mooy mottali ñun ñaan rek la ñu am ak yéene kon yal na yàlla mottali yéene si zahir si baatin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh